salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi na nga def. maa ngi sant yàlla. noo tudd. maa ngi tudd Aliou Ngom. Aliou fan la nekk nii. ñu ngi nekk Ngane Alassane. Ngane Alassane Kaolack. waaw Kaolack. waaw weer bee ñu génn dañ fi ñëwoon amoon benn système d'irrigation buñ la defaraloon. yow ci cosaan ban système nga doon liggéeyee avant. ci cosaan nag buñ ko waxee dina yaatu ndax maanaam ci liñ déparé. presque ci wàllum jukki ay mbaam sax lañ tàmbalee. mbaam. waaw waxal ci kaw bu baax. mbaam. waaw ci lañ déparé. waaw muy tudd comme saaru bar. waaw bar lañ mooy puli bi. waaw di ngay takk ci puli bi. waaw ba ngay takk ci puli bi takk ci mbaam yi dàq. dëgg boo lañ tàmbalee jóge ko foofu ñëw ci. jukki waaw. jukki biñ jóge ko ci jukki yàlla dogal ñu ñëw ci machine. en même temps ci yooyu yëpp. ay rotoir lañ mooy pompe solaire yi. buy pompe électrique yi. pompe électrique yi. waaw nga xam ne courant moo koy doxal quoi. waaw léegi ngeen jóge foofu. biñ jóge ko ci loolu. yàlla dogal xamale ñoo ku ñuy wax Mouhamed. yàlla dogal ñu bokk ay bëgg-bëgg. yàlla dogal mu am benn installation boo xam ne ni da koy installé. waaw mu expliquer ñu ko. mu ñëwoon ci suñu benn coopérative. bi mu ci ñëwee ñu waxtaan ci ba dëggoo. yàlla dogal mu expliquer ma ko nag ma ko gisee affaire bi wax dëgg yàlla gondi ma lool neex ma trop itam nag. boobu itam nag mu ko gisee te aussi maa ngi am beneen xalaat bu ma amoon comme bi amatul ci lu ma calculer damaa def directement. moom kañ li nu neex ci yëf yi yow rek yaay nangoon jël risque. jël sama xaalis neew lakas bëri ma sotti ko ci. essayé. waaw bi nga génnee semaine boobu loo gis après. ma gën a gis gën koo yëg mooy ak nooflaay. yaram noppalu. ban heure nga daan tàmbali yow sa irrigation. maa ngi doon tàmbali 6 heures du matin. boo presque 11 heures ah. 11 heures. ngoon gi nag da nga doon liggéey. ngoon gi dama ko doon liggéey mais liggéey bi taxutoon mu demee noonu ndax fekkee ne da ngaa bëgg a tàmbali 4 heures. jëm 18 heures wala 19 heures. presque doo liggéey suuf bu dara bu di ñax meeg njëmbat meeg yooyu noonu. kon yow finalement ci tool bi nga dëkkoon. tool bi laa dëkkoon presque baa laa ma doon wat fii nii ay 0 heure laa doon wàcc. mais yow man problème baykat dëgg tabaski la ak korité yow noo doon organiser woo loolu pour tabaski ak korité. sonn mën naa ne ba ma nekkee ci tool yi depuis 2002 ba tey. julli juumay bu julli it. ren laa doog a julli tabaski. ndax lan da nga doon am ku la jàppale. doo am temps. employé yi ngay am heure bi nga xamee ni maanaam tabaski day jot wala korité balaa ñu naan suba la wala gannaaw suba la dem nañ tabaski yi dem julli ci seen dëkk. léegi nag yow kese lañ fi bàyyi nga bëgg di xëy suba gi suuru korité gi wala suuru tabaski bi di xëy 6 heures di roose ba 11 heures. ba 11 heures. boole ko clients yi nga xam ne dañuy ñëw. waaw ci période boobu yooyu noonu affaire waaw loolu moom moo waral bésu it géej naa koo julli ji. ren nag nu mu demee. ren damaa dem julli ji ren moom damaa xëy ñëw contact taal affaire bi neex lool. mais léegi système bi yow noo ko gis par rapport ak climat wu Kaolack bi est-ce que noppal na la ci liggéey bi nga daan def wala loo ci gis daal. waaw wax ñu lépp nag. wax dëgg yàlla li baax ak li bon yëpp li bëgg. man aw ma ci lu ma ciy nëbb. man su ma ci gisaan leneen itam dama koy wax directement. parce que xëy na mën naa ne ñëpp a nga may déglu. kon donc su may wax damay wax li nga xam ne man moom laa dund ndax man. mbéy laa am aw ma leneen lu dul mbéy kon lii dooleel mbéy loolu laay wax. dëgg la te lii gis naa ne day dooleel mbéy. ndax lii am na importance boo xamee ni ci suñ toonu Saalum bi. waaw dafa jéggi dayoo. ndax Saalum ku ne xam ne dafa tàng. waaw. léegi nag tàngoor boobu noonu te lii bokk na ci loo xamee ni maanaam boo ko xesee taal moom fépp lay tooyal. yoon yeeg biir plan yeeg rabord yeeg yëpp lay tooyal. te loolu bu fekkee da ngaa nekk ci zone boo xam ne dafa tàng. daf lay dimbale. d'accord mais léegi jamono yi par exemple ñaata temps ngay irriguer fekk xam nga sànq da nga waxoon 8 heures ba 11 heures mais léegi ban heure ngay tàmbali. su ma tàmbalee 6 heures bi noonu. 6 heures balaa 8 heures nga pare. balaa 8 heures tool bi yëpp daj. balaa 8 heures tool bi yëpp daj. dëgg la 8 heures 9 heures tool bi yëpp daj nga nekk ci yeneen te. li ci gën a neex mooy maanaam du la yàqal ngay nekk ci yeneen activité ndax man ne nii tey waxuma nag ne maanaam ngir ku ko am nga bañ a jël ay employé. mais fi ne nii li nga xam ne comme par exemple ñaari nit wala ñett nit da ko doon yor kenn nit mën na koo yor. dëgg la boo amee yeneen employé nag day tax mu gën a dox. nga gën a yokk sa liggéey ak yooyu noonu. d'accord mais li ñaar ñett doon yor kenn nit da koy yor. waaw léegi nag ci jafe-jafe yi nga xam ni système bi indi na la lan nga ci gis yoo xam ne moom
mi ngi lay yeneen liggéey yu bees yoo xam ni indi na la ko. jafe-jafe yi muy indi. mooy problème mu ñax. ñax mi problème mu ñax mi. moo bëri trop. waaw mais ñax mi. man sama philosophe laa koy wax maanaam comme par exemple su fekkoonte ne tey. rosoir yi nga def li nga yor noonu. waaw xoolal depuis 6 heures ba 11 heures. nga yor ko ay rosoir. waaw di roose te boo paree 11 heures midi 1 heure da nga koy nekk ci ñax mi. léegi xoolal diggante 6 heures ba 11 heures da nga koy nekk ci ñax mi. waaw kon temps bi ngay def ci rosoir yi boo ko bayee def ko ci ñax mi rek yàlla mën na laa dimbale. waaw ñax mi ni mu daan bëree dootul bëree. mu gaaw a set. waaw dëgg la day gaaw a set. mais ñax mi am na leneen lu ma la ci xelaloon de. mën nga ci def yëfu bawal. waaw très bien waaw loolu itam lu am solo la ndax fi ne nii tey comme par exemple ni ko Mouhamed waxee moom itam waxte yàlla ku intellectuel la ci wàllu mbéy yàlla na ko ci yàlla jàppale. amiin yaa rabbi. ndax comme par exemple plan yi nga xam ne da nga koo tëral nii ba pare. léegi gàncax bi comme ku ne xam ne ne ni muy war a sore ay 50 centimètres. waaw nga jël ñax mu wow. tëral ko ci kawam noonu. ñax mi dina sax nag mais ni muy saxee du am doole. waaw mooy paillage ba. du am doole paillage lay doon. nga xamee ni xëy na coono bi nga war a am ci ñax mi du ko ci am. balaa gàncax te aussi loolu dafa am ñaari intérêt. problème mu ñax mi. ak problème mu climat bi nga xamee ni maanaam moom lay may gàncax bi. humidité bi nga doon tudd sax. humidité bi nga ma doon tudd léegi. waaw loolu dafay am solo ci. maanaam ndox mi du gaaw a naawaat. du gaaw a naaw bu la neexee boo ko roosee ne ba ñax mu wow mi tooy xepp. bu la neexee suba ngay roosewaat. parce que fekk naa la nga ko doon def ci sa pépinière ba. jeex gisoon naa ngay def paillage ci sa tey maa ngi yore ay ñax yoo xam ne nii fi ne nii noonu laa koy defee. fi ne nii su ma muuree su ma suyee nii ba pare. su ma pépinière damay jël ñax mi teg ko ci kawam. ñax moomu noonu te seetlu woon naa tamit sa tool bi di dëkk nii ngaan dañuy faral di ñëw di la ñaan ci ñax mi noonu tamit. pour sa far yeeg jur bari na fi ne nii kenn jëndatu fi ñax sax kenn jëndatul ngooñ sax laa bëgg a wax ñëpp fi la ñuy ñëw wut seen xontu xar ak ay xontu naga maam yeeg yooyu noonu. dëgg mais par rapport ak tàngaay bi gis nga ni gàncax gi léegi comportement am gën na baax ak wala am na. waaw fi ne nii. ndax comme mi ngi tooy ci kaw ndax fi ne nii boo ko seetloo nawe bii nii. maa ngi la koy wax léegi amul 1 mois. amul 1 mois ñun kañ bàyyi ñu ko fi woon. amul 1 mois te fi bi ñuy dem salade lañ fi bàyyi woon. fi ne nii tey boo fi duggee di nga buddi ay salade ndax nawe yoo dem reeri jee yoo defee dépasse suba. salade bi cycle am léegi gën na gaaw ak irrigation. dafa gën a gaaw te li ci gën a am solo mooy. maanaam salade yi boo ko seetloo bi ñuy roose ay rosoal. waaw boobu da ngay dugal béyukaay da nga koy béy lu war a toog 3 yoon wala 4 yoon. ci cour bi pour mot. waaw mais léegi nag fi ne nii tey salaas yi boo ko jëmbatee. presque bon yoon nga koy béy wala sox doo ko béy. li waral loolu. maanaam rosoal yi. waaw boo ko roosee donc boo ko sottee ndox mi day gaaw a dammeel suuf si. waaw salaat ku ne xam ne reen bi dëgërul. da nga koy béy. muy am doole ngir mën a circuler ci biir suuf seeg yooyu. waaw mooy compactage. mais léegi fi ne nii tey comme lachère yi nii. ni muy arrosé. bokkut ak rosoal ni muy arrosé parce que ndox mi ni muy ñebal. waaw day waral suuf si du gaaw a dëgër. du gaaw a damee du gaaw a damee kon presque mën nga ko sax bañ a béy. benoon nga koy béy te salaat si ci lay gën a gaaw a mag. ci lay gën a gaaw a mag ndax salaat si fi ne nii bu doon def 2 mois. comme par exemple. 45 jours wala 40 jours mu mot. nga salade boo pépinière moom gën gaaw. dina def ak yow 2 mois. waaw mais léegi fi nii boo ko pépinière. gën gaa yéex. wala gën gaa yéex dina mot 45 jours wala 40 jours net nga jaay ko. dëgg la te lay gën a rafetee. dëgg la mais kon fii ngoon gi ba léegi yaa ngi arrosé wala bëccëg bi rek da lay doy léegi. presque nag man ñaari heure laay arrosé. guddi gi waaw laay ñëw lal fii sama basan. roose li may arrosé. mu tooy ma dem tëdd. su bet setee su ma xëysee nekk ci samay activités yu sew guddi ñax meeg yooyu noonu ak installation yeeg yooyu bo ay 11h midi. ma arrosé. ma arrosé parewaat naa ci bu guddi encore. gérer tàngaay bi ngay def kon yow kon climat bi daal ngay gérer ci tàngaay bi. noonu laa koy jàppoo. dëgg la parce que ci diggi bëccëg bi ci la naaj bi gën a tàngee. waaw guddi gi boo ko arrosé day mën a ànd ak climat bi boo ay 11h midi. waaw bëccëg bi waaw ci koy bëccëg bi noonu nga layal ko. mu tooy nga jëmaat guddi encore. dëgg la sëñ Aline kontaan nañ. yow lan mooy sa numéro téléphone pour gars ñi nga xam dañuy bëgg commander salade ak bagage yooyu fii ci kaw. sama numéro téléphone 77 la. waaw 399. waaw 58 23. kon xam naa ni moom gars yi du ñàkk léegi woote bi commencé tàmbali moom. incha allah ndax gars yi moom xam naa ni li intéressé na la. incha allah
jërëjëf. ok jërëjëf Mohamed.